alhamdulillah mbokk yi ñu ngi sant suñu borom ci baaxe gi mu baaxe lii nga xam ne nii dañ ko organiser yàlla defal ñu ci ndimbal lu rëy lii ndimbal loo xam ne ci mbaaxam rek lañu ko defal ñu ngi ñaan mbooloo bi nañ ñu may tuuti di sant di gërëm bala ñoo sant kenn gërëm kenn ñuy jëkk a gërëm mooy ñii nga xam ne ñii ñu ngi ci naaj wi toog booba tey di déglu te mbir mi jaral leen ko yéen mbokk yooyu nekk ci naaj wi ak fu ngeen mënti nekk yal nañu leen yàlla fayal li ci topp ñu ngi nuyu soxna Ramatulaay Géey ndaw li nga xam ne nii moom la fi président de la république yabal muy ndaw lu mbett ndaw mu wax li mu war a wax ci anam gu rafet gu jekk gu mat sëkk loo xam ne nii kenn amul loo ciy teg yal na nu ko yàlla fayal di nuyu tamit monsieur le gouverneur di la seedal ne monsieur le gouverneur te madame la ministre ñu ngi lay wax tamit ne la gouverneur bii de ak équipe bi nekk ci suufam muy le préfet muy le sous-préfet ak chef de service yi nekk ci suufam yépp lépp lu ñu war a def ci ndaje mi def nañ ko ba mbët sëkk ci njiital gouverneur yemul ci def waaye bind na ay lettre jël na ay téléphone am téléphoné bépp service boo xam ne bii war naa jàpp ci liggéey bi loolu it danañ la ko seedeel nga jottali lu ko kilifa réew mi mu xam ne li mu war a taxawee day mu ngi koy taxawee ña ngi koy sant di ko gërëm moo nekk suufam ñëpp muy préfet ak sous-préfet bu Kokki ak chef de service yi ci région bi yëpp. du nuyu tamit le président Mbéri Sylla di rafetlu taxawaayam député li ma koy wax toujours mooy député du peuple taxawaayam. ràññeeku goo xam ne gii kenn mënu ko wax li mu war a taxawee lépp mu ngi ko war a taxaw li mu war a def lépp it mu ngi koy defal ña ngi koy ñaanal yàlla dolli ko ndam te dolli ko sutura te dolli ko ak man yemul ci loolu sëñ Maxtaar bu yàgg ba tey yëgoo ko Mbéri ma ngi toppatoo benn ferme pilote boo xam ne bii da koo bëgg a toppatool daara ji ngir xale yi mën cee yëngutu te loolu dana yokk koom-koomu daara ji dana yokk xale yi tamit mën nañ cee defal beneen formation loolu ñu ngi la koy waxal ne Mbéri ma ngi ci yal nañu ko yàlla fayal di nuyu tamit maire dëkk bi Pape Diop ci taxawaayam kenn ku nekk dégg na kàddoom di nuyu chef de village bi Serigne Xabaan suñ nuyoo Serigne Xabaan nag nuyu nañ Kokki gépp ak lu aji ci Kokki gépp diggante Kokki ak daara ji nekk lim mel daa mel na diggante waa Madina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waa Madina amoon ci pay ëllëg waa Lansaar ya waa Kokki yal nañu am pay gu tol noona suñ diggante ak ñoom la yonent bi waxoon waa Madina waa Lansaar yi ne leen sama dund ak sama dee lépp yéen a ko moom waaye ñoom it dunduk sëñ ma saxiir ak faatoom lépp ak njabootu sëñ ma saxiir ñoom ñoo ko moom te yaakaar naa loolu doy na cër kon yal nañ leen yàlla fayal di nuyu mbokki sëñ daara yi fi teew yépp tudd nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn ak mboolem mbootaayu diine yi fi teew yépp ak ay syndicat ak ku mën a doon ak ñu yëngu ci wàllu politique ak ku lu mën a daraja boo dikkee daal ñu ngi lay nuyu di la gërëm di beral yoo nag njabootu maam Cheikh Mbaye gi fi teew ndax diggante maam Cheikh Mbaye ak sëñ ma saxiir kenn ku nekk xam nga ko ñu ngi leen di beral nuyoo di leen jottali nuyoo sëñ bi ci xalifa ba sëñ Youssou Mbaye ak ci njabootu maam Cheikh Mbaye gépp di kontaan am mbégte lool ci teewaay bi ak suñ mbokki waa Thiénaba yi ak suñ mbokki waa Touba yi am nañu ko sëñ Muntaxa ma ngi teew léegi ne sëñ Muntaxa la teewal te naka jekk bi mu nekkagul xalifa it moom la doon yónni kon ñu ngi jottali suñu nuyoo ak suñu ngërëm ci moom di beral nuyoo nag gan yu tedd yi
ñu jóge Gambie Mali Gambie Mauritanie ak ci biir réew mi moo xam Bargny la moo xam Dakar la moo xam Bawol la moo xam Saalum la moo xam Kajoor la moo xam fu mu mën a Casamance la Tamba bépp ci réew mi ñëpp a ñëw ñu ngi leen di jéggulu nag jéggulu bu méttee métti ndax dal yi xat na lekk gi doyul niñ war li ngeen war a toppatoo toppalewuñ ko yëg bu ñu war a am ci yéen yëguñ leen ko ngir xataay waaye nag yaakaar nañ ne da ngeen ñu ko jéggal da ngeen ko jéggal sëñ Maxtaar ndax xam ngeen liggéey bi ni mu mel ak loo xam ne tamit lam daan def bu jëkk yaramam mayetu ko kon nag ñu ngi leen koy jéggulu di leen ñaanal yàlla di xam ne yéen ñëpp gis nañ seen teewaay gis nañ seen teewaay yéen ñëpp yéen ñëpp lañ bëgg ci yéen yal na leen yàlla fayal yàlla tax ngeen di def nag yàlla moo am fay yal na leen fayal di beral lu yoon ak sëriñ daara yi ndax ñooñu ñooy sunuy mbokk ñooñu ñooy lañu am ñooñu ñooy sunuy deret ñooñu ñooy sunuy ruu ñooñu ñooy sunuy lépp suñ tuddee ci daara yi sëriñ daara yi fi dëkk yëpp tudd daara Ahmad Sakhir Lo bu Boom Mouhamed Niang yaakaar naa ne jottali nañ ko ci des ñëpp di am kontaante ak mbégte ci teewaay gi di ñaan tamit mbooloo mi la ma waxoon daaw ñu ma am ñu naan wax nga lépp waaye bañ demee bun tey maa ngi ñaan képp koo xam ne kii njabootu sëñ Mat Sakhir la képp koo xam ne kii soppab sëñ Mat Sakhir nga képp koo xam ne soppay daaray Kokki la daaray buun na nga ca dem seetu ko te soo bëggee gis la ca xam la ca xew dëgg-dëgg na nga fa dem dimanche ji ñu jëm da nga gis lu kawe sa njort te loolu lépp day feeñal liggéey sëñ Mat Sakhir day feeñal jëfal sëñ Mat Sakhir te ku bëgg a xam Kokki dëgg demal buun te it li muy def ci réew mi ci wàllu daara Kokki defu ko Saalum defu ko Kajoor defu ko Bawol defu ko kenn defu ko fi te ku wedd lii ma wax demal buun leneen li ci topp daanaka kàddu yi cant rek la di beral li yoo tamit le général Cheikh Gueye daaw ak ren moo yónni délégation boo xam ne bii ñi yaakaar naa ne préfet mi sant Xuma ak ñi sant Kebe ak ñi sant Jaxate ak ñi sant Sey yaakaar naa ne mburu mi bi militaire yi di lakk yaakaar naa ne dañ koo rang-rang bu méttee métti am na dégg naa am na ñu jóge Louga sax xawma préfet nag yaa leen yónni wala déet waaw mënuñu koo ñàkk sant ak ñun feebal ñëpp ak ñii nga xam ne nii ci waa commandant Diouf moo leen jiite ak seen ñoom ci wàllu sécurité taxawaay bi ñu taxaw ak ni ñu taxawoo ci lépp biir ak biti gis nañ ko sëñ bi gis na ko ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di leen ñaanal yàlla leneen li ci topp suñ mbokki journaliste yi seen taxawaay kenn ku nekk xam ne liggéey bi ñoo koy taaral suñu wane ñoom taar bi ci war a ni mu war a génne du ko mën a génne yal nañ leen yàlla fayal kontaan nañ ci yéen bég nañ ci yéen su loolu noppee nag monsieur le gouverneur ma dellusi ci njabootu daara ji ma dellusi ci njabootu sëñ Mat Sakhir gi at bu nekk wax leen ko suñ ne njabootu sëñ Mat Sakhir nag ajuwul ci deret ajuwul ci askan ajuwul ci mbokk waaye njabootam mooy ñi fi ñëw nekkoon fi di fi jànge madame la ministre monsieur le gouverneur ci turu sëñ bi ak njaboot gi yëpp suñu cant ak suñu ngërëm ci njaboot gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu ñëw ñi ci jiitu nag mooy mbootaay gii ñoo yore baatu sëñ bi ñoo yore kàddoom ñoo yore tànkam ñoo yore léppam lii lépp nag ñoom waaye nag lii lépp saamee tamit daa am ay mbir yu nekk ci suuf ñooñu dañ leen ñaanal yàlla te kenn jiituwu ci Alaaji Abdou Si la kenn jiituwu ci Alaaji Asna Mala kenn jiituwu ci Serigne Boub mi ak njabootu Baaram Boub gépp kenn jiituwu ci Abdoulaye Jamale weer wu nekk 1 million boo xam ne ba mu fi dikkee nangami at moo ko war loolu daara ji bokkut ak li muy def ak magam Moustapha Ndiaye lépp loo xam mën na ko ci wàllu alal ci di ko dimbalee daara ji dana ko def ci wàllu ceeb ak ci wàllu yëpp ñooñu nag mbooloo mi dañuy ñaan ngeen ñaanal ñooñu yàlla dolli leen yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla wattu leen yàlla dolli leen teraanga waaye tamit ma déglu ma rek fàttewuma kenn maas waaw waaw ñooñu nag
madame la ministre monsieur le gouverneur ak yéen ñi teew ñu déglu ñëpp ñuy wax ak président de la république ay waa ji nañu dollee gën a dollee taxawul ñi nañu dollee gën a taxawul njaboot gi nañu dollee gën a taxawul njaboot gi li ñu yor kenn ku nekk entreprise bi nga yor li nga embauché ci ay nit di leen fay ay centaines et des centaines am ñoo xam ay millions la ñor ñii nag développement réew mi ma ngi ci seen loxo avancement réew mi maanaam créer ay emploi mu ngi ci seen loxo kon nañ leen jàppale dooleel leen kattan leen doole leen ak man leneen li ci topp marché gi ñuy wax ma ne ko fàttewuma daara ji day daara joo xam ne ji njabootu ñëpp la ñëpp a ko bokk ñëpp a ci def Moussa Diop yónnee na fi délégation def li mu war a def taxawaay ba mat sëkk Mamour Diallo yónnee na fi délégation def li mu war a def ba mat sëkk ak ñeneen ñu dul ñoom ñëpp kenn ku nekk koo foog ak koo foogul ñoom ñëpp yónnee nañ délégation def lañ def waaye nag maas ñooñu li tax ñuy def yàlla tax yàlla xam na gis na yal na leen yàlla fayal li ci topp nag mooy ne Cheikh Ahmed Sakhir moom de daa am ay mbokk am aw askan bàyyi ay mbokkam bàyyi aw askanam ci lu ko maam Cheikh Mbaye yebal mu ñëw kokki toog fi di jàngale ngir yàlla dundam géppit 1939 ba 30 mars 88 dundam géppit mu def ko ci liggéey boobu moom mooy ki nga xam ne waaw mooy ki nga xam ne moo ne sama dund may naa ko jullit ñi te loolu doy na ci tegtal am na benn bokk bu am alal nekkoon kooki faatu ay nit jóge fa dikk ne ko mu ne leen fan ngeen jóge ñu ne ko sa miraasum diw ma day lañ jóge ndax diw lañ doon miraas tey mu ne mu ne Ahmed Sakhir boppam lay waxal de mu ne ko Ahmed Sakhir jóg jot na nag jógal jóg jot na de jógal Ahmed Sakhir jógal mu jóg dajale jabootam waxa ak kuma mal ne leen Ahmed Sakhir moomul mbubb moomul dal moomul kër moomul téere amul dara lépp lu am lu nekk daara jee ko moom at mu nekk ñu wax leen te loolu doy na ci tegtal bi muy génn àddina lim bàyyi ci poosam ci weccet matul ñeent fukki dërëm ak njabootam ñi ko war a doon te kenn jiitu ci ay soxnaam menn mbubb moom bàyyi woon lañ xotti kenn ku nekk ñu jox la ca mors waaw kon ak dundam li mu wax ne sama dund gépp may naa ko jullit ñi may naa ko lislaam kenn wérantaw ko man mii di wax ak yéen di ki gën a ñàkk solo di ki gën a bon bi mu tëddee feebar amul mbalaan muñ ko mën a sànge biñ demee ci néegam man sama mbaaj ji nekk sànge te mbaaj ji moomu ko joxoon kon su ne jox naa sama dund gépp jullit ñi jox naa ko lislaam kenn wérantaw ko waaw yemul ci loolu waaye dane Ahmed Sakhir day lim doon mébét su ko amoon ba am alal ju ko mate soo ma yëtee sa doom dama koy jàngal ba mu am alquran am xam-xam mu dem ma dem bu gisatee ba kii la yemul xiyaam yemul ci loolu mu ne damay fay ndeyam di fay baayam di fay xale bi te bu ma ko gisatee ba kii la yemul xiyaam kon su ne sama dund gi dama koo jox lislaam kenn waru ko werante kenn waru ko werante kon dama ne sëñ Maxtaar laa koy tàmbalee mooy suñ kilifa mi ngi def li mu war a def lépp teg ci sa bopp ak keneen As Serigne Abdou Aziz Ibrahima Lo yéen ñëpp Fallou Kébé yéen ñëpp koy waxal dama ne
nit sëñ ma saxiir waruñoo gën a gore suñu dund suñu alal suñu nekkin suñu xalaat suñu xel suñu xalaat suñu lépp waruñu am dara luñ ci war a bëgg suñ amee dara luñ denc wala ñu bëgg ko rek góorewul deful lañ war a def te loolu nag njaboot gépp laa koy waxal njabootu sëñ ma saxiir gépp laa koy waxal ndokk nag bi sëñ Maxtaar jiite sëñ Maxtaar jiite taxaw taxawaay bi mën a taxaw di def li mu war a def doomam amul ci moom dara soxnaam amul ci moom dara jarbaatam amul ci moom dara aw askan amul ci moom dara lépp lu moom daara je te loolu doy na ci misaal toog nañ fii ci jàkka ji ab bis njabootam toog mu ne leen aw ma dara muuma dara lépp lu ma am daara je ko moom ndokk nag bi mu mel noonu ndax su melul woon noonu tamit dañuy sonal rek ne dañuy xala topp ci gannaawam waaye yal nañu ko yàlla fayal ñun ñëpp moo ñu jëkk a jóg moo ñu mujj a tëdd ba léegi day jóg njël di jàngale di taxaw xale yi jàkka ji moo koy jiital boppam ndax fa baayam tegoon tànkam rek a teg tànkam kon yal nañu ko yàlla fayal yal na yàlla guddal ak fanam yal na yàlla dolli suturaam yal na yàlla dolli teraangaam ak njaboot gi aju ci gannaawam ñëpp te su ma ko waxee ñëpp dugg nañ su ko defee nag yéen xale yi ngeen xam ne ndono li seen ndono la te agsi na ci yéen jël leen seen responsabilité ngeen jéem a yor liggéey bi kenn doxul seen digganteem moom kokki nag ni mu mel te ku mas xam ah wala man fàll man de xam na dafa mel ni ak diw kenn ku nekk ñoo ci rëbësoo rek noonu nga ciy taqe ñoo ci rëbësoo rek noonu nga ciy taqe soo taxawee fële taxaw ba le dugal sa baaraam booboo ci tax waaye fàllu day moom li muy ñaan yàlla na ci dund na ci dee njabootam nañ ci dee alalam na ci jeex léppam na ci jeex man de loolu laay ñaan yàlla te heure bi ma nar a def leneen lu wutoog loolu yàlla naa ko wute ma kon dama ne taxaw jot na taxaw jot na taxaw jot na jóg jot na taxaw jot na jóg jot na madame la ministre président ña ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam wax nañ la léegi kër gi mu fi tabax yëmul ca loola ca gannaaw yëkkati na ab oto jox ko daara ji joxul sëñ Maxtaar de daara ji la jox daara ji la jox daara ji la jox te it li gën a neex ci jox gi mooy ne ñun demuñu dëkkuñu binduñu ndax képp koo xam ne kii da ngay nekk kokki di sàkku ci yow dara doo ko jox ndax loolu du suñu wàllu nun li ñuy jariñ lu nekk dañuy toog mu fekk nu fi di delluwaat di baalu ak ñëpp waaw wax naa ko Serigne Mbaye Thiam kenn ku nekk xam ne digganteem ak daara ji waaw digganteem ak daara ji kenn ku nekk xam na ko ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñëpp yàlla na ñëpp dellu ci jàmm yàlla na ñëpp delluwaat ci jàmm di jégaluwaat mbooloo mi ci taxawaay bi ak ci naaj bi ak ci tàngoor bi waaye nag l'islam la te l'islam jaral na leen di delluwaat di baamtuwaat nag di wax ne ndax nag madame la ministre man am na tuuti lu ma dal damaa raciste lool ngeen jégg ma ci baat bi ci njabootu sëñ na saxiir gii may wax waajur yi fi teew képp koo xam ne kii da ngay jënd bagage xam naa du ngeen ko jël da nga naan day publicité waaye publicité wu ma képp koo xam ne kii da ngay wuti bagage te loo xam ne ni njabootu daara jeen ko yor li mel ne Abdou Aziz Sylla mi dama ne te ñor seenu njaboot dana yàlla dana jaadu ngeen di jënd diwam bi di jënd saabam bi di jënd ay bagage am sëriñ bi tamit li mu jaay ngeen koy jënd Ablaye Dia it li ngeen produit bu ngeen dégg ngeen produit Ablaye Dia la jënd leen ko man damay sadde képp ko am bagage it di ko wàcceelu as na mi transitaire la yóbbu ko ndukkumaan transit man damay far ba ne dan waaw damay far de waaw lépp lu ngeen leen defal daara ñu ko defal beneen bi ci topp
ña ngi delluwaat waaw kooku li danaa ci dellusi ña ngi delluwaat di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant suñ mbokk yi fi teew yëpp sëñ Fall Mbacke sëñ Wut Faat Xari ma ngi fi sëñ Saliou Mbacke di ñoom ñaar ñëpp ñoo xam ne ci daara gi lañ jaaroon jàng fi ba wax alxuraan seen bàyyi amoon ak daara ji këllëre ba tey këllëre googu ñu ngi koy doxal yal na leen yàlla fayal di wax nag di baamtu li ma waxoon ku bëgg a gis liggéey daaray Kokki dëgg liggéey sëñ na saxir dëgg dimanche nañ tasee ci bun ngeen maan maa ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah.